dalal ak jàmm ci seen bii di Albasir TV ñi ngi lay ñaan nga abonné ci seen bi te partage vidéo bi. samedi jooju bañ daan egg ci dimanche jël di ñaan waaw gàmm ak suñu Mor kan kañ ma ne ko 14 mars mu ne kii tam 14 mars bi ma ne ah 14 mars ni ko teg gis na waaye baax na dañu egg ci le 14 li ñu ko teg diis na waaye li mu ñu tegit diis na takkale na doom ak baay taalibe ak sëriñam nit ak soppeem sëriñ Sam wàcc liggéey ci yoonu yàlla xandoor de xanaa bu dammee ci waar wàcc na Baay Sam dem na baram ba mu daan tooge ku dem fa wét na Baay Sam dem nga waaye doo fi jóge ba mukk say ku doon bëgg a def benn Modou Lo mu ne ndax ñu toog tuuti Modou Lo ah nee na nga bul fàtte abonné ci chaîne bi te nga bës cloche de notification bi mooy tax vidéo buñ dugal nga bokk ci ñi ko njëkk a am te nga aimé vidéo bi dinañ jàppale bu baax ci liggéey.